أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen téere bi nga xam ne mooy kitaabu Laxdari bu ko defee kon képp kuy doog a ñëw rek ci jataay bi mu abonné tey jéem a partagé di gën a yaatal liggéey bi inshallah kon ñi ngi tolloon ci yi nga xam ne borom Laxdari yi limoon na ko mu bokk ci sun borom xaraamal ci mukallaf di ko tere mu tuddoon ca fen tuddoon ca jëw tuddoon ca rambaaj tuddoon ca rëy tuddoon ca aaw muy naw jëf ñëwoon nañ ba fii sax waaye bi ñu expliqué daa mel ne fii lañ taxawoon ci sun ñeenteelu jataay kon sun juróomeelu jataay kon bu ko defee kon sun juróom-benneelu jataay ñuy tàmbalee war riyaawu ak ngistal bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tere mukallaf te it muy lu xaraam sax nag ci moom mooy ngistal lan mooy ngistal ngistal mooy ngay def te li ngay def yàlla taxut waaw bépp jëf boo xam ne danga koy jëf mu tudd ak jaamu yàlla nga di ko def te jubluwa ca yàlla maanaa yàlla taxut am na laneen lu nekk ca gannaaw wala kaneen ku nekk ca gannaaw loolu moom la ñu tuddee ngistal waaw ab safaanam mooy al ixlaas sellal léegi ngistal googi nag boo koy def la ngay def du baax na suñu borom du ko nangu ndax loolee nga ca dugal wala kookee nga ca dugal te bokku ca looloo tax suñu borom moom da koy rejeté waaw da koy delloo du ko nangu waaw yàlla moom day bëgg li ngay def moom kese tax nga di ko def waaw waaye boo ci dugalee lenn wala kenn rek suñu borom daal koy wàcc kon loolu mooy ngistal kon bokk na ci li ñuy tere ci mukallaf te bokk na ci li xaraam ci moom wa sumaatu ak ndéggtal waaw sumaatu gis nga baat bi mën nga ci am samia mooy ñoo xam ne ña ngay wax seeni wax ja sa yoon nekku ca te boolewuñ la ca ngay defi pexe nag pour xam la ñuy wax loolu fi mu du nii dafa bokk ci liñ tere mukallaf te gis nga moom it niñ tasaaroo suñ jamono ji waaw tasaaroo suñ jamono ji kii yow li ñuy wax dégg nga sa yoon nekku ci waaye yaa ngi def say enquête yaa ngi def say lëñbët dégg nga pour xam dañuy wax tajassus waaw wala tajassasoo gis nga sax baat ba alxuraan indi na ko waaw bu leen di luññutu yoo xam ne dañ ko nëbb waaw donte ne sax nit ki loolee muy def defuwut donte luñ tere la waaye ma ngi koy nëbb yow lislaam du la may ngay dem nag luññutu kii li muy def gannaaw bu ma ngi koy nëbb rek yow mosoo nekkatu ci waaw kon nit ki la muy wax dégg nga wala ñaar séq ko di wax yow loola amoo droit di ca dugg gannaaw ba boole wuñ la ca kon waroo def yenn pexe ngir di xam loole ñuy wax rawatina nag nga lëñ bët ba xam la ñuy wax wëlbatiku nag wasaarewaat ko nag ci penc mi nag loolu yi nga xam ne moom mooy li xew tey moom moo gën a tee bon moom waaw ndax maanaam li nga def dañ la ko tere muy lëñ bët gi nga lëñ bët ba xam la ñuy wax ñaareel ba wëlbatiku waat tasaare ko ñu terewaat ko waaw muy xëttuku satrul muslimi fekk loo xam ne sutura la ci nit ki nga dem xawi ko loolu ku yonent bi nee na woon ku suturaal sa mbokkum jullit suñu borom suturaal waaye ku xaw bi sa sutura sa mbokkum jullit suñu borom xawi sa sutura wala xasadu ak kañaan kiñaan añaan nit am dara yéene woo ko wala nit am dara nga bëgg mu ñàkk ko wala nit am dara nga bëgg mu ñàkk ko ba pare ñëw ci yow waaw xam nga am na koo xam ne moom añaan gi moom mooy léegi kii daal lim am na ko ñàkk donte ne sax ñun ñaar ñëpp kenn du ko ci am waaye moom na ko ñàkk rek bu mu ko am man bu ma ko am nañ ci bokk yem seeti jaan doon wax mbokk ba ne dénk ko xaalis si dëkk ba ñu sàcc ko moom mu ne na àddina tukki bu ko defee ñun ñëpp bokk ci yem waaw xam moom xam ne ne bu àddina tukkee moom it day deewaale moom ñëpp ciy bokk yem te wala sax kañaan gi nga ne ah man kat kii lim am yéenewu ma ko yàlla na jóge ci moom ñëw ci man mu gën a tee bon it moom it waaw añaan dafa araam gis nga sax ñuy muslu wa min sarri xaasidin ida xasada yaa ngi koy jàng ci alquran
maa ngi muslu ci ki nga xam ne dafa añaan saa yu jógee pour jëfandikoo kañaan googa ndax am na koo xam ne añaanam day wëlbatiku nag léegi dem di def ay pexe pour la nga am nga ñàkk ko kooku suñu borom maa ngi lay muslu ci moom bàkkaar yépp nag dañuy wax ne am na bànneex ba mu des kañaan moom buñ koy misaal dañuy wax ne balu tengs la boo xam ne dangaa jàkkaarloog miir bi di ko dóor ci miir bi ba pare taxaw waaw boo ko dóoree ci miir bi dala koy delloo ci sa kaw la jëmaat waaw sax di wax kañaan noonu la mel wal buxdu ak mbañeel waaw mbañeel buxdu gis nga yóbbu xidu nit mën nay mer mën nay bañ nit waaye nag loo ko bañee nga ne ah kii kat ab jullit la boo xam ne ay bêtises rek lay def lu neexal yàlla rek lay def kon dinaa ko bañ ngir loolee waaye bañ boo xam ne dégg nga maam ci sa bakkan rek la tegu kii daal dama ko yónni mu bañ kii daal dafa maa neexul rek waaw kii daal nangam yooyu dafa araam ci mukallaf képp ku ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah kooku sab soppe la war a doon kooku sab mbokk la war a doon kooku sab xarit la war a doon moo tax mu ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah loolu la Sëñ Tuubaa waxoon képp ku leen gis gimiñam mu cay tudd laa ilaha illallah kooku bu leen ko yëgeeg bu leen ko yëgut seen mbokk la bu leen ko defum noonu mukk waaw kon moom it mu bokk ci li nga xam ne mën nañ moytandiku wa ru'yatul fadli ak gis nga neel alal xayri ci kaneen waaw wa ru'yatul fadli ak gis nga neel alal xayri ci kaneen muy gis kenn jàpp ne yow yaa ko gën gis nit jàpp ne yow kii nga gis nii yow yaa ko gën loolu dafa bokk ci li araam ci mukallaf waaw koo gis rek ba ki gëmut yàlla sax jàppal ne moo la gën waaw waaye bul jàpp ne kenn wala lenn yow gën nga ko déedéet waaw bis boo jàppee ne yaa gën kenn rek bu boobaa jàppal ne yaa gis ñëpp waaw lam doon wax Sëñ Tuubaa da doon wax ca téeram boobu mu naan al jawhar nafis dégg nga nu mu ko waxeeti fa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu doona lirtiyaab noonu la ko waxee képp ku xool ab xaj settantal ko ba gis ne lii ab xaj la mu leer na la ab xaj la nga xool sa bopp ba gis ne yow mii nit nga mu leer na nit nga ne man nit ki yii maa gën xaj bii jàppal ne ci jamono boobee moom xaj baa la gën waaw xoolal loolu yow boo jàppee ne yaa gënub xaj bee la gën fuuf ndax jàpp googee nga jàpp ne yaa ko gën looloo tax mu gën la gis nga kon léegi ki nga xam ne day xoolub xaj jàpp ne moo gën xaj bi jàpp de waaye léegi naka moo kii xool nit jàpp ne yaa ko gën wala nga di ko xeeb ëppati na wal hamzu ak hamzu wal lamsu ak lamsu hamzu ak lamsu yu am solo la yonent bi daf ko tere alquran tere ko waylun li kulli rëbb leen sax nag waaw waylun li kulli humazatil lumaza waaw mooy ñi nga xam ne dañuy jëw lan la ñuy jëwee ñii làmmiñ lañ koy defee bët lañ koy defee ñii làmmiñ lañ koy defee waaw aybun bil ayni wa aybun bil lisaani ayib la joo xam ne dañ koy def ci bët wala ñu def ko ci làmmiñ maag yow ñoo toog ak kaneen ñuy ñett ñun ñaar ñu bëgg a jëw kaneen ki te léegi bu ñu waxee mu dégg ñu du xam kon léegi duutuñ wax faw ay geste la ñuy jëfandikoo pour mën ko jëw geste yooyee nag mën na tudd hams mën na tudd waaw lams kooku dafa bokkee ci li araam waaw waaye comme ñun niñ ko firee rek nga xam dañ naan rege ju rek wala yu demee noonu yooyu moom wala geste yoo xam ne dañ koy def waaye jubluñ ca jëw loola maanaam nekkul ci bokkul maanaam nekkul luñ tere waaw nekkul luñ tere waaw yooyu ñu bàyyi ko xel wala abasu ak fo waaw wala abasu dañ koy firee becc waaw mooy fo ak jigéen loolu dafay bokk ci liñ tere waaw bu dee ko dut sa soxna moo tax ñuy wax maanaam daal koo xam ne sequ leen ko daal lislaam mayewu ko dégg nga wa suxriyatu ak reetaane
waaw xeebaate boo ko ci firee baax na gis nga ci alquran mu naan lan la yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin ndax asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisaain asa an yakunna xayran minhunna yéen góor ñi bu kenn dem di xeeb kenn di reetaan kenn di soofantal kenn ndax mën naa am ko kee ngay soofantal ak reetaan ak xeeb mën naa am moo la gën yéen jigéen ñi noona waaw foofu la ëppee ko bu kenn soofantal kenn bu kenn reetaan kenn bu kenn xeeb kenn ndax koo kee nga koy def mën naa am moo la gën gannaaw ba mën naa am moo la gën nag xamoo ca dara kon bu waa bul ko xeeb waaw danga wolof yi dañ naan danga xeeb xal mu lakk sa dàgg nit kenn du ko xeeb kon loolu mooy zuxriya moom it ñu moytandik ko bu baax bokk na ci li ñuy tere mukallaf wa zina ak njaalo waaw njaalo mooy séq ak rek jigéen koo xam ne léwu la waaw séq ak jigéen yoo xam ne léwu la kooku dafa bokk ci li alquran di tere nga xam ne sax moom day mel ne sax terewu ko waaye jege ga sax la ñëw tere ko laa taqrabu zina loolu la alquran maanaam bu leen jegee sax njaalo waaw nga xam ne alquran waxul laa tasno bu leen njaalo nekku ca wax waaye bu leen jege njaalo waaw moom xam nga lam la waxoon ci rambaaj ne la kuy rambaaj xetuk àjjana du ko xeeñ waaw xam nga xam ne xetuk àjjana du ko xeeñ moom maanaam xam nga kooku du dugg àjjana kii la bul maanaam bul jege njaalo kooku dala rawatina wan nazaru ak xool ila ajnabiyati jëm ci ab jàmbur bu jigéen wa talazuzu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja xool jàmbur bu jigéen mooy képp koo xam ne boo demoon bëgg ko takki lislaam du la ko tere waaw bokku leen deret ju tax lislaam di la ko tere du sa bàjjan du sa mag du sa rakk dégg nga du sa yaay du sa tànta ñooñu lislaam da la tere nga takk ko ñooñu moom maanaa xool leen du ko tere waaye koo xam ne tey boo demoon bëgg ko takk lislaam du la ko tere kooku la ñuy wax jàmbur la ci yow kooku nag nga koy xool boo xam ne dañ caa jublu xoolu bànneexu lislaam daf koy tere waaw wala ngay bànneexu ci ay waxam di wax ak moom ngir bëgg a bànneexu ci kàddoom googee loolu lislaam daf la koy tere moo tax alquran doon la wax naan la qul lil muminina yaxuddu min absaarihim waxal góor ñi ñuy damm seenub gis waaye qul lil muminaati yaxduddna min absaarihinna waaye jullit ñu jigéen ñi it ñoom it nañuy damm seenub gis kon niñ koy waxee ci ku góor ki noonu ci ku jigéen ki noonu lañ koy waxee ci ku jigéen ci ku góor ki bu ko defee kon maanaa it nga bàyyi xel niñ la ko teree ci jëxëran nga xool ko nii jëxëran wala wax ak moom jëxëran di bànneexu ci ay waxam wala xool ba kasaalika bu dee image la bu dee télé la bu dee portable la maanaam bu dee image daal ci gàttal rek noonu lañ la ko cay teree it même chose la waaw lu ki nga dem nag ki nga xam ne dangaa waxtaan nag ba bëgg ko takk ki nga xam ne moom da nga koy labat bëgg ko takk kooka moom lislaam may na la xool ko ba xam ba gis na mel kazalika maanaam gëstu ay maanaam ay jikkoom ku baax la ku nu mel nangam loola moom bokk na ci li ñuy maye kon yaakaar naa ba tey pour bañ kii bi gudd lool dañu taxaw foofu incha allah ci jataay bii di ñëw ñu tàmbale ci wa aklu amwaali naasi voilà kon incha allah ñuy gën a abonné bu baax a baax te gën a partager vidéo yi kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci nag ci ko doon jéem a leeral la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.